asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat naa tey fas yéene waxtaan ak yéen ci seen canal YouTube bii di Gueye Studio di bég di kontaan ci yéen. vidéo tay bi nag dafa jëm ci nan ngay supprimer sa compte Facebook. yaa ngi utiliser Facebook mais dem nga ba bëggatoo koo utiliser nga bëgg a dindi sa compte boobu noonu nan nga koy supprimer. léegi da ngeen di ànd ak ñun ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex. dinañu leen won nan la ñuy supprimer compte Facebook ak détails yi ci nekk yëpp mais balaa may commencer ñu taxaw tuuti ma ñaan la su fekkente ni gan nga ci chaîne bi abonné go da ngay abonné boo abonné ba pare nga activer cloche de notification bi bul fàtte aimer vidéo bi te di ko partager voilà kon ñu jàll kon léegi ñu dem. su fekkente ni bëgg ngaa supprimer lii di sa compte Facebook da ngay dugg Facebook comme nii ngeen ko gisee boo xoolee 3 barres yi nekk à côté à droite ci kaw nga cliquer ko di nga gis paramètre moo nekk nii mais ci biir paramètre yaa ngi gis raccourci de confidentialité nga cliquer. après nga glisser ndànk di xool nga glisser wàcc ci suuf après boo gisee supprimer votre compte et vos informations fii nag ngay cliquer boo cliquer gis nga yaa ngi ci biir suppression ou désactiver votre compte Facebook. léegi nag fii am nga ñaari option bu fekkente ni da nga koo désactiver comme fii mu nekk mooy sa publication yi nga defoon photo yi mboolem li nga publier woon yëpp dina dem kenn dootu ko gis kenn dootul gis compte bi mais nag di nga mën a continuer di utiliser Messenger wala nga supprimer bu fekkee option da ngaa bëgg yow mboolem lu xeetu ak sa compte Facebook bii daal lépp bëggatoo ci dara fii ngay activer fii ngay cocher nii. mooy deuxième option bi mooy suppression de votre compte Facebook définitivement bu ko defee fii moom boo ko bu fekkee fi nga ko jaar moom boo ko supprimer dootul garder Messenger bi wala mais lépp lay boole supprimer après comme que da ngaa bëgg a supprimer sa compte moo tax nga seetaan vidéo bi nga def poursuivre. léegi fii nag dina la poser ay questions. par exemple lan moo tax ngay supprimer sa compte Facebook bi bu ko defee yow réponse bu la neex mën nga koo jël fii bu la neexee nga ni temps bi may passé ci Facebook moo bari moo tax wala nga ni damay am xel ñaar ci sama confidentialité sàmmuñu ko samay secret yi may def ci Facebook bu la neexee tamit nga bu fekkee lii mooy sa cas moo tax ngay supprimer mën ngaa wax ni dama xalaat ni amatuma sécurité ci Facebook wala sama compte dañ koo pirater wala yow daal yaa xam lu la neex mais tamit ba tey bu la neexee mën ngaa bañ a cocher fii mën ngaa bañ a cliquer benn réponse fii nga def nii nga ñëw directement nga def poursuivre la suppression bu ko defee boo ñëwaatee fii gis nga ba léegi da ngay xool bu baax. gis nga fii dafa laa wax ni man nga supprimer sa compte comme lim la waxoon fee rek mais nga garder Messenger su fekkente ni noonu la da nga koy bàyyi nii da ngay mu nekk activé mu nekk désactivé mais su fekkente ni nag da ngaa bëgg Messenger beeg yëpp ànd fii ngay cliquer nga def activé comme ça doo ko bàyyi du des. léegi su fekkente ni fii mu wax la ni la publication yi nga defoon ak photo yeeg yooyu yëpp mën nga koo denc. mën nga koo archiver fenn wala yu mel noonu waaw léegi su fekkente ni tamit noonu la demee fii ngay cliquer comme ça nga dugg nga xool fan nga koy archiver gis nga fii tamit mun la sa information yi mën nga koo télécharger ak yeneen mais su fekkee da ngaa dem bay supprimer sa compte moom daanaka li ne ci compte bi xam nga yooyu yëpp amatoo ci soxla wala boog lépp daal ngay dindi kon moo tax yooyu waaw su fekkente nii nag am na ci loo xam ne daal bëgg nga koo téye gis nga détail noonu ma la ko wone gis nga fii page yi nga yor
comme lii sama ñaari page yi moom lay laaj su fekkente ni dama ko bëgg a téye wala su ma supprimer day deñ su ma supprimer page yeeg yëpp dañuy deñ lépp su may supprimer lépp laay boole supprimer tijji beneen page parce que li la naqari ci compte bi moo lay naqari ci page bi voilà léegi su lépp matee nag gis nga supprimer le compte aca boo cliquer mu laaj la sa mot de passe am na nag détail yoo xamante ni liiruma ko ngeen dégg ko mais boo ci egsee nga liir ko dina la wax ni boo xësee ba matal li ngay def nii ba supprimer sa compte bi ba confirmer ko compte bi day deñ carrément te mënatoo defaat leneen pour récupérer waat ko kon bala nga koy def nga xalaat si bu baax boo xësee ba supprimer ko moom jeex na amul di ko récupérer waat léegi nag su fekkee te dina la ko fàttali fii tamit daanaka étape boo romb dina la ko fàttali léegi nag su fekkee noonu la demee ba nga egsi fii li des mooy fii ngay cliquer nga tàppe sa mot de passe léegi nag fi mu toll nii su ma tàppee sama mot de passe par exemple gis nga détecté na ko su ma cliquer woon mot de passe bi par exemple su ma defoon continuer rek jeex na day supprimer sama compte définitivement dootuma ci am accès moo tax du ma def continuer damay def annuler parce que bëgguma supprimer sama compte mais nag dama la koy woon yow mi ko bëgg te xamoo woon fan ngay jaar c'est très simple nii donc la yaakaar naa ni leer na naa ñi vidéo bi dina leen jàppale yéen ñi bëgg a supprimer seen compte Facebook waa léegi kon jàmm ak jàmm ba beneen yoon comme d'habitude bu fekkee gan nga abonneel activer cloche bi te ngay partager vidéo yi te di ko aimer su ma gisee ngeen di aimer damay gën a am courage di gën di sawar di leen defal ay vidéo ci bagage yi ngeen di soxla kon jàmm ak jàmm ba beneen yoon